asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ginnaaw bi ñu leen ziyaare te di leen baalu àq te di leen baal ci weeru koor wi ñu nekk te fas yéene jub fukki fan yu mujj yi nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam digaloon nañ ci ñu sonn ci lool ci jaamu yàlla. kon tey ñu ñëw ci suñ ñaareelu xaaj ci li Sëriñ Tuubaa daan digle. kon ñu tàmbali woon benn dénkaane boo xam ne nii war naa mat fukki xët ak juróom-ñaar fukki page ak juróom-ñaar wala lu ko ëpp muy dénkaane bi nga xam ne defoon na ko njëkk muy dem ci géej gi. loolu nag lañ waxoon dañ ko fas yéene def xaaj par xaaj ba keroog muy jeex mu nekk lu gàtt 10 minutes gën caa bari bu jeexee nag ñu continuer yeneen ndigal ak yi nga xam ne dénkaane yi nga xam ne doon na ko def. kon ba tey ñi ngi ci dénkaane boobu mu defoon njëkk muy dem ci géej gi. kon tey ñu war a àggale loolu mu doon wax ci mbirum xam-xam dañ leeraloon ko ci suñu xaaj bu njëkk ba. sëriñ bi daal di wax ba tey ne alxasanul basri yi wax na ne comme ni leen ko waxee woon rek kuñ tudd ku ne danañ leeral kooku mooy kan. alxasanul basri yi moom mooy alxasan ibnu abi yasaar nga xam ne moo nekkoon sangub zeyd ibnu saabit al ansaari yi. moom alxasanul basri mi ngi gane àdduna madinatul munawwara ci mujju xilaaf ak umar ibnul xataab. kon moom fekk na fi ay saxaaba, dégg nay addis, dégg na am njàngale ci usmaan ibnu affan, jëlee na xam-xam ci lu bari ci saxaaba yi radiyallahu anhum. moom it alxasanul basri xamid at tawil jàng na ci moom, jëlee na ci moom saabit al banaani jëlee na ci moom, malik ibnu dinar mu siiw moom tamit jëlee na ci moom, ak mbooloo mu bari mu dul jeex. moom nag mi ngi dëkkoon basra, ñu gën koo xame ci alxasanul basri yi. mu nekkoon boroom xam-xam bu dégg fiq, bu géeju woon ci xam-xamu xadis, bu daa waar nit ñi te dëddu woon lool te sàmm. boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Mu'tamar ibnu Suleymaan wax na ne sama baay de daana wax ne xasanul basri mooy sëriñu waa basra. boroom xam-xam yi seedeel nañ ko lu bari ci ay ngëneel ak i mérite. moom mi ngi faatu bi gàddaay gi amee téeméeri at ak fukk. Sëriñ Tuubaa nag ne alxasanul basri moomu nee na ngeen sàkku xam-xam sàkk goo xam ne ni du leen yàqal seenu jaamu yàlla, waaye nag na ngeen sàkku jaamu yàlla sàkk goo xam ne nii du leen yàqal sàkku xam-xam. kon daal xam-xam bi na nga ko sàkk goo xam ne nii du la yàqal sa jaamu yàlla, waaye jaamu yàlla na nga koy sàkku di ko def goo xam ne nii du la yàqal sàkku xam-xam. loolu la Xasanul Basri wax. Sëriñ Tuubaa daa cee teg ne na ngeen xam ne xam-xam mooy ilimaani jëf. bu doonoon kuy jiite daal dañ naan xam-xam mooy jiite, jëf mooy topp ci ginnaawam, kon mooy nekk maamum ba. Sëñ Tuubaa daa cee teg ne na ngeen bari lool di nafaraat pas-pasi gëm yàlla yi, di ko xool te di ko mokkal. loolu ci lay ñëw nii leeral ko ba mu leer naññ ngir ñëpp xam ko. Sëñ Tuubaa daa ciy teg ne na ngeen xamal seeni gone na ngeen leen jàngal li yàlla waral ci bépp mukallaf, na ngeen ko jàngal seeni gone. te yooyu mi ngi toll ci juróom benn fukki pas-pas ak juróom benn fukki ak juróom benn ci yoo xam ne ni dañ ko war a fas xam ko bu wér te takk ko. yooyu nag da ngeen ko war a jàngal seeni gone bañ xam ko. mu ne juróom benn fukki pas-pas ak juróom benn yooyu nag yépp mi ngi ci ron baat bii may bëgg a wax di laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. juróom benn fukki pas-pas yooyu yépp ak juróom benn ñi ngi ko tënk ci baat bii di laa ilaha illa muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. loolu niñ koy firee mooy laa ilaha amul benn buur bu yeeyoo jaamu ga am njariñ ñàkk jaamu ga am lor illallahu lu dul yàlla. koo xam ne ni daal jaamu ga day am njariñ ñàkk jaamu ga di am lor amul kenn kum doon ku dul yàlla.
muhammadun muhammad nag rasulullahi mooy ndawul yàlla moom sallallahu taala wa sallam mu ñaanal ko xéwal ak tedd nga ak mucc. Sëriñ Tuubaa nee na maanaam baat yi mooy amul kenn koo xam ne soxlaaloo kenn te ñëpp soxlaal la ku dul yàlla. loolu la laa ilaaha illa moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di firi. mu ne nag suñu boroom ñàkk gim ñàkk soxlaal ñëpp dafa am melo yu nekk ci ronam ñàkk soxlaal ñëpp melo yii moo tax mu man loolu yi ñuy bëgg a wax yooyu nag da nga ko war a xam lool yi bokk na ci yi nga xam moom lañu war a jàngal suñu gone. ba ca njëkk mooy am gim am nga xam da lay wóor ne suñu boroom lu am la loolu moom mënta ñàkk ci koo xam ne nii doo soxlaal kenn. ñaareel ba mooy jiitu gim jiitu nga xam ne nii tàmbaleewul fenn te moo fi njëkk lépp. ñaareelu melo ngoog. ñetteelu melo bi mooy jóg gim fi du fi jóg mukk fi lay des mooy des gi. baneen bi mooy wuute gim wuuteeg mbindeef yi nga xam ne bokkut ak ñoom ci dara loo mën a xalaat rek bokkut ak mbindeef yi. baneen bi mooy taxaw gi mi taxawee boppam nga xam ne lépp soxlaalul kenn lépp moo koy defal boppam soxlaalul kenn ci dara lépp moo koy taxawee. baneen bi mooy dégg gi nga xam ne suñ boroom lépp lu waaye wax rek dégg na ko ak fu mu ko mën di waxe. baneen bi mooy gis gim gis mooy nga xam ne lépp mi ngi ci teg bëtam ak fu mu mën di doon dafa nekk ci ron suuf sax wala ron géej lépp mi ngi koy gis. baneen bi mooy wax ji muy wax suñu boroom am na wax ju muy wax joo xam ne nii ay wax la waaye wuute na ak suñuy wax nga xam day am ay araf ak i baat. baneen bi mooy nekk gim nekk di koo xam ne ni day dégg lépp nekk googu mu ko nekk moom tamit yooyu yëpp ñu ngi ci ron ñàkk soxlaal ñëpp melo yi ci foofu lay dugg. baneen bi mooy nekk gim nekk di kuy gis lépp. baneen bi mooy nekk gim nekk di kuy wax jooju nag mooy wax jiñ la waxoon. baneen bi mooy dàq gi ngay dàq ne suñ boroom amul xaarat nga xam ne koo xam ne ni day bëgg dara day lu muy def daa am lum ca jublu déedéet loolu suñ boroom dañ koy dàq ci moom. loolu nag boo ko dàqalee rek loolu mooy tax mu mën a nekk koo xam ne soxla lu kenn kon xaarat dañ koy dàq suñ boroom nga xam ne lu muy def daa am lu jublu moo tax mu di ko def déedéet. baneen bi mooy nga ne lii de suñ boroom da ko war a def dàq ga nga koy dàq loolu tam ci melo yi nga xam ne day nekk fii ñu la waxoon mooy istighnaa gi ñu waxoon nga xam ne soxlaalul kenn dara melo yi nga xam ne mooy dugg foofu lii da cay bokk muy ne suñ boroom daal bu jëfee du ne jëf jooju da ko war a def déedéet waru ko de. baneen bi mooy li ñu naan nafi ta'siir bi quwwa mooy jeexital nga ne mbir mii daal am na kàttanu jeexital ci am na ko. dàq ga ngay dàq loolu day dugg ci biir istighnaa gi ñu la waxoon muy ñàkk gi mu ñàkk soxlaal kenn ndax dañ naan la mbir amul menn mbindeef mu am kàttanu def te jeexit amul kàttan gi day fekk suñ boroom moo ko may kàttan li waaye du kàttanu boppam. boo taalee ab taal ba mu tàkk bul jàpp ne sa kàttan la ko may boo defaree nangam ba loola defaru bul jàpp ne jeexit googu nga ca def effet boobu nga ca def sa kàttanu boppul déedéet suñ boroom moo la kàttanal nga man ko. kon yooyu yëpp day dugg ci biir istighnaa googu ñu waxoon. mu ne yii ma tudd nag seeni safaan te mooy am gi mu la waxoon ne suñ boroom am na ñàkk nga xam ne amul ak sosu gi mu sosu nga xam ne am na fu mu tàmbalee muy safaanub ñàkk a tàmbalee fenn. baneen bi muy jeex nga xam ne am na fu mu yem nga xam ne mooy safaanub des gi mu des. baneen bi mooy tolloo na ak ay mbindeefam nga xam ne mooy safaanub wuute gi mu wuuteeg ñoom. baneen bi mooy aajowoo gi mu aajowoo mbindeefam yi ngir def dara loolu muy safaanub li ñu la waxoon muy lépp moo koy taxawee. baneen bi mooy tëx
du dégg nga xam ne mooy safaanu dégg. baneen bi mooy gumba nga xam ne mooy safaanu gis. baneen bi mooy lu ñàkk a mën a wax muy safaanu wax. baneen bi mooy nekk gi mu nekk di ku tëx muy safaanu nekk gi mu nekk di aji dégg. baneen bi mooy nekk gi mu nekk di ku gumba muy safaanu nekk gi mu nekk di ku gis. baneen bi mooy nekk gi mu nekk di ku lu ku mënta wax muy safaanu nekk gi mu nekk di ku wax ku mën a wax. baneen bi mooy nga ne moom kat lépp lu muy def am na lu mu ci jublu lu tax mu koy def loolu nga saxal ko kon loolu day dàqonteeg dàq gi nga dàqoon ne moom lu muy def amul xarat. baneen bi mooy nga saxal ne moom kat bu defee dara loolu da ko war loolu mooy safaanum li ñu waxoon ne moom dara waru ko. baneen bi li ñu waxoon ne mooy jeexital boo xam ne nii sa kàttan moo koy def nga ne moom loolu la koy defee moom suñ borom kàttanam lay utiliser déedéet suñ borom sore na ak loolu kon mooy safaan la njëkkoon wax. Sëñ Tuubaa ne nag yii yëpp ma wax léegi lépp boo leen boolee 26 la kon yii mooy yi nga xam ne képp kum nekk ci yow seeni safaan nekk ci yow na nga xam ne soxlaaloo kenn dara. kon yii daal képp kum nekk ci yow rek na nga xam ne soxlaaloo kenn dara loolu mooy da ngay am tàmbale woo fenn doo fi jóg wuuteeg mbindeef yépp lépp nga mën koo defal sa bopp di dégg lépp di gis lépp di wax nekk koo xam da ngay melowoo kuy dégg di gis di wax ba pare amul lenn loo xam da nga koy def ba pare am ca xeememteef ba du tax nga koy def amul lenn looy def mu war la nga xam ne duñ ñi yow mii da ngay jeexital ci mbir ngir da ngay utiliser sa doole déedéet safaan yii ñu la wax yépp tamit nga gëm ne suñ borom yii moom mënta am ci moom yii yépp nag boo ko boolee loolu mooy tax suñ borom mën a nekk koo xam ne ni soxlaalul menn mbindeef nee na yii da ngeen ko war a jàngal seeni gone ñu xam ko takk ko kon ñu yemale ko foofu tey ba suñ beneen xaaj bi di ñëw ki leen ko doon baaxe di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf